ki taxnu am begum bamba sin saliwo salu assalamu alaikum wa aduna assalamu alaikum wa senegal rawatina fanti may bege rawatina group tiofel gi ahlu kennel serigne saliwo waaw di wax ni cheikhuna saliwo mo ñewat di len presenter yobulu magal def ko ñaari single tiant gi ak tiofel gi serigne saliwo ne xamna li yow sambe moy begum khadim yow la dañan nga fen alol boko degge xamni beug nañ ñepp bekk kep ko xamni yaangi safo cheikhuna saliwo beug nañ ko tewlu ko ta xamni ah danañ ci way serigne saliwo sang bi ah di len wax ni na ngeen ko wadjal ta dem abonné ji sen youtube bi inshallah ku ko bëgg am dama abonné ci sen youtube cheikhuna saliwo boko bindé dañ ko gis wa di wax ni nak lepp lu fi am rek ngeen xamni man duma ci dara sama gaay yi ma andal ño def lepp barki serigne saliwo bu son yi génné bu ngeen ko dégglo xamni gaay ay garmi lañ wa mom dal génd rek ci dess fan ci bëggo ko ñu tej aduna ñi ngi ci soñ ñep di len wax ni ci mom genn du seigne saliwo